الإنسان في أحسن صور وزوده بالعقل والتمييز والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد بن عبد الله وبعد إخوة الإيمان من حيث وقف الحجاج بعرفة أول أمس فقد وقف قبلهم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وخطب المسلمين خطبته الشهيرة التي بين فيها قواعد الدين وآداب الإسلام ودعا إلى التمسك بالقرآن وبسط سياسة الإسلام العامة وأوضح لهم مبادئه القويمة وأهدافه ومقاصده الشريفة ونهى على عادات الجاهلية المنقوطة وعلى ما كان فاشيا وقتئذ بين الناس من سوء المعاملات وانتهاك الحرمات والابتعاد عن الفضائل وأداء الحقوق والواجبات ما نسنت يا الله يا الله من بند نت tangal nit melawé gën ci melay melaw ko ñam passal ko am xel ak rañé ma ngi julli di selmal ci gëna tedd ci li yalla bind muy muhammad sallallahu alayhi wasallam ginaaw lu bokk yi barki dem akati baytillah alharam yi ñanga war arafa waye arafa bo ñu taxawon sallallahu alayhi wasallam jitu won na len fa ci taxaway bu melni bañ taxawon def fa ben discours bo xamanteni bi buñ ko jëfé won ak ñu lay japp kër ak lay jox kërok ci la leral forma diine kérok ci la léral ni téggil ak mélokaan yi nga xamanteni bi diiné ji ku ci nekk non la wara mel mu wotom adama yépp ci ñu japp ci alquran jàng ko xam ko jëfé kérok ci la def discours politique général wax li l'islam soxla lépp wax li nek ñi nek ci l'islam dañ soxla lepp kérok la wax ni l'islam bañ lepp ak ku nek ci l'islam li nga wara mot wa awdaha lahum mabadi'ahu al-qawima kérok la rasulullah sallallahu alayhi wasallam leer principe yi nga xamanteni bi ci la islam nek te ku nek ci islam ci nga wara nek kérok rasulullah sallallahu alayhi wasallam objectif yi nga xamanteni bi l'islam visé nako pour atteindre ko te julit bu nek ci islam war ca and ak l'islam kéro rasulullah sallallahu alayhi wasallam tek na kéro sallallahu alayhi wasallam téré won nañu aada yi nga xamanteni dembu la won ak djuko yi nga xamanteni bi tassaro won na ci jamono islam no fepp ko fa ta baax kéro la ko l'islam téré kérok la yonent bi sallallahu alayhi wasallam arama jeuflante bo xamanteni bi yam ci digeenti nit ak nit waxatuma la julit waxatuma julit ak borom kérok rasulullah sallallahu alayhi wasallam terena na bu kenn xotte ci xormay diine bu kenn xotte ci xormay nit waxatuma la nak julit kérok lañ wax ni na ngeen moy to sori lepp lo xamanteni ni diina gëreem nako ngor gëreem nako jukko ju rafet gëreem nako mo ci len ko sori kéro ci discoursam ba waxon na ne kenn ku nek na nga taxaw ci li la war nga def ko bala ngay laaj li ngay yello ihwatul iman bada rasul sallallahu alaihi wasallam bil hasbi ala taqwallahi wa ta'atihi
الله وأحثكم على طاعة الله. اسمعوا أيها الناس، اسمعوا مني أبين لكم، فإني لا أدري لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا بما بهذا الموقف أبدا. شيء لو كلفه أم يرجع من اليوم ما نلين دنيا yoklen gor goru ci ragal yalla su ngeen ragale yalla ba pare yoklen gor goru la ci top yalla mo wax ni dama bëgg ngeen demno ma leral len leen lo xamanteni li du ngeen ko laaj ak keneen ndax fi ma taxaw ak yeen ci at mi ci place bi man na am ëlëk mo fi fex ki moy ki am yeb yeb ci xéer bi ngui yonne mo tax borom bu neko wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin wallahi wa rabb mo ne len mala yalla yonni ci yeen dajale na len yeen nga taxaw tay ji dama len beug leral li nga xamanteni bi man na am deewon do fi taxaw ak yeen te da ngeen ko aajo wo deggul len ba wax len ki kon falu yalla ko fal bi ko yalla falé li tax yalla fal ko matena da ko fal ngir mo li yo xidjam na sa mina dulu mat ci dem yalla nako dama la yoll ngir nit ñi fiñu nekk du fofu jeleel ma len fiñu nekk du fofu indil ma len fiñu do kon nak amna occasion te wolu ko tax dana ko fekkat mu ne xaaral ma mo wax len lo xamanteni li su ngeen ko jëfëndiko bu ëllëgé su ma fi nekkul tam du ngeen fa laaj kenn ku nekk da nga xam na ko wara def kon falul won pour ci bir fal bi musaxal bopam waye musaxal yalla ni ko fal wanaha aidan fi ubbatihi al i'tida' ala al anfus wa ala al amwal wal a'rad kero rasulullah sallallahu alaihi wasallam neena bu kenn ray ci kenn bu kenn jeul ci alali kenn bu kenn yakati deru kenn eskaray jog na fi tey la ëpp tour dere tey la ëpp yàq der tey la ëpp kon njàngale mam ne woon déglu leen ma ndax du ngeen ma gisaat mën naa du ngeen ma gisaat bañ ko dégloo dégguñu ko wala boog ne ko déggoon dégg nañ ko waaye ñun biñ ñu ko jottalee déggul ko wala bu ko déggee jëfewuñu kon mbokk yi il faut ak arafa bii ñu jóge am na lu njàngale woon ñi demul woon arafa war nañ leena fàttali ne arafa li la jàngale woon yéen ñi nekk fii ngeen dund loolu ba mu ëllëgee su ngeen demee arafa xam ne lii la fa jàngale woon yéen nga ko doon dund fii keroog la ne inna dimaakum wa amwaalakum haram alaykum haram illa an talqu rabbakum bi hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha wa fi baladikum hadha wa innakum satalquna satalquna rabbakum fa yas'alukum an a'malikum wa qad ballaghtu wallahi la taqallu sallallahu alaihi wasallam kero la ne won sen dereñ yi bu ko kenn tour bu len tour ci ay dereñ bu len lekkante alal sen alal bu len ko jël ci ay njoot ngaat bu len ko lijeenti liggey len ko waye neena fi ci rew mi alal kenn ko liggey da koy lijeenti abonni ñu rew ci liggey ñu ne kenn fi liggey ngir tel dañ fi lijeenti ngir tel chaan rek mu ne seen alal seen der haram na ba kero ngeen di dajek seen borom mu ne seen barab bi ni ko yalla ormalé wér mi réew mi mu ne noonu la aramé seen der ak seen alal ci seen digënté ba kero ngeen di dajek seen borom mu réglé seen digënté ba pare nak ndax lima yalla waxon wax na len ko wallahi wax na len yalla liko yalla waxon wax nañu wa ndax ñu préparé nañu bëpp ñu ko waxé ba pare ñu défé ko problème ba fofu ndax ku nekk da ngay yaakaar ne keneen lañu wax rek ñoo bokk lool wa nasaha ikhwan wa nasaha ikhwatal iman fi qurbatihi wa wasa bi ri'ayati al-amana fa qala wa man kanat indahu amanatun falyu'addiha ila man ittamanahu 'alayha yonent bi neena sallallahu alayhi wasallam kero kep ko xamanteni ki am
amna luy le dem ko nang ko dem lo ko dem ko dem ko mo day kero ba ko ba mak genné mak fekkon na sen alal ma nga ca mom manon na né occasion ni ni mayu balé ko waye dédé dana ali ibn abi talib total fi digi diow ko mom li diow ko mom li diow ko mom li diow ko mom soko joxe ba pare nga fekk ci motax kero bu mu taxawé mune kepp ko xamanteni ki wolu nañ la lañ la wolu nako delo bo budé kaddu sangu ko budé kaddu buñ la denk bu ko genné su bammel te ci bammel bu jogu netti ko yow muy dund bu ko netta waye fu tollu ak ñu tous ak na tasna nit ñangi deglo deglo tu ñu leen wax ñu netti ko mais dañuy yëndu ngir lu deug ngir dem ci saay yu nabi sallallahu alayhi wasallam kero terame kero jeufleunte riba mu tambale ko ci bopam mu ne riba yalla haramal nako ci sen bir bu len ko jeufante bu len ko jeufleunte ci riba bi may ndek eliminer moy riba bu Abbas ibn Abdul Muttalib Abbas kula mason ko mason def len tel ki riba ni la bes di ki tay kon ko fallu pour lek fallu li tam pour ni ses ci mom lek wala ñu nox kero la Abbas amone ta am ko ci ala alam ko lew da ne ko li yalla haram na ko waye bala ma tambali ci kenn yow Abbas li nga def len ci won nak nit ñi ta jaamu na yow bes di ki tay ki moy njit ki lañ wax nañ ko xoy motax borom ni nañu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah ikhwatul iman mubashshara ayna rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi anna at-tauhid qad istaqarra fi al-qulub fala yatazazza wa rasata fi an-nufus fala yatathaqqar fala yata'athar bil ahwal kero la rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ñëpp ngëm yalla bu doon garab jëmbat na ko fu toor ngeew bu ko ko ci gamu daal ay pexé ak na say mu ñu ko fe jëlé kon nak ngëm yalla ko bu yaronte bi sallallahu alaihi wasallam jëmbatoon moy garab bu muy def yeer bu ndaw mu ne ngeew mu ñu ko ba daane ko tay ji fek nek na ay garab yu taxaw jëm te bu ko pemu daal ndax nit ñi seen gëm yalla dëgëru tut gëm ak gëm yalla ni dëgëru tut ak na rek lay ak na kess ko ci woti yalla bu la wuy waye ko ci woti mbir daal ak lijeenti bu soobe yalla la fekk bo ne won million bi dama koy leble alakhirah lañ may fay da ngay xex ci jot ko ko fi imam da won million bi dama koy leble alakhirah lañ may fay dañi ñukoy soxla dañi xex pour jot wala li ma li dama koy leble alakhira la ñu koy fay am ko koy jël jundi dañu taxaw di doore tay pour ben ba kër ñu koy jël ndax alakhira yoonu sa ndagal ndax marché sa ndagal ndax kër baye kenn la wala ci momelu kenn lay doon ba nga xamantene bi lu jëm alakhira lu nekk nga ne indi te do lu baax kon gam yalla nek fo kero sallallahu alaihi wasallam neena won inna ash-shaytana qad ya'isa an yu'bada bi ardikum hadhihi abad rasulullah sallallahu alaihi wasallam neena won yeen yi de teew man fi ci dekk bi shaytana genn na xelam ci ñu jaamatu ko fi ba faaw waye nak lu ngeen ko may fenen mu jeul fi mom mu fi fi dal wonu du fi neexle sheytaane dal bu neexle fi waye fu ngeen marane lu ngeen ko may wudde te lu mu yor du ko wacc di laaj leneen ma ngi leen di moytu lo nak ngeen sagale seen diine ba sheytaane ni ci am ci kero rasulullah sallallahu alaihi wasallam neena inna lakum ala nisaikum haqqan ولهن عليكم حقا واستوفوا بالنساء خيرا صلى الله عليه وسلم نينا كيرون
goor ñi am ngeen ci jigéen ñi cër jigéen ñi am ngeen ci goor di cër waye goor ñi ma ngeen di den ngeen baye xel jigéen ñi baye leen xel jigéen ñi kéro la rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxne inna rabbakum wahid wa inna abakum wahid kullukum min adam wa adam min turab la fadl li arabin ala adamin illa bitaqwa inna akramakum inda la taqwa kerek la newon ben bour ngeen am muy yalla ben baye ngeen am muy adam yeen ñoom ci adam ngeen jog adam mu ngi joge ci suuf arab gënal gudul arab kudul arab gënal arab ci gën ci yeen mo ci dara bal yalla inna akramakum inda la taqwa li lañu sallallahu alayhi wasallam jangalon kéro ndax li ñu ko dund diko dundale tontu moy dede wa hadharna marata ukhra an al-i'tida wa at-tatawul ala mal imri'in bighayri haqqin fa qala wala yahil imri'in mal akhihi illa 'an tibbi nafsin minhu fala tarji'uhunna fala tarji'u ba'di kufara yadrib ba'dukum riqaba ba'd fa inni taraktu fiikum ma in tamassaktum bihi falan tadillu ba'di kitab Allah wa antum tus'aluna 'anni fama antum qa'ilun kera rasulullah sallallahu alaihi wasallam neena nit warul lek ci alali nit ki ludul lum ko jox ci tobare nit ki warul dem ci nit ngir liggey ko ngir jot lim am warul nit ci ñow ci nit ngir fenn ko ngir jot ci lim am mul waru ñew ci nit ngir jaay ko ngorom jukko ngir jot ci lim am te su ci joté lu ko dér ko moné nak bëgg mo jëgë fi ngeen nek ay yéfa wallahi mo ko xam nek ñu ay yéfa ci tour waye nek ni ay yéfa ci teuf ak melo ndax li ñew bu leen ko def ñu koy def néna bayena len fi lo xamanteni bi su ngeen ko jefandiko du ngeen reer sama ginnaw moy alquran yene ngi ni nak danañ ma len laaj man may kam buñ ma laaje may kat du ngeen di tot mune yeen julit ni danañ len laaj rasulullah sallallahu alaihi wasallam moy kam buñ len laaje moy kat du ngeen di tot modi do makka fatou ma di yobuna moy kan ci jukko moy kan ci wax moy kan ci jëf nga xam lolu jëfé ko bu boba moy ray na yonent bi laaj na ko xam lolu ya allah min alladhina yastami'una al-qawla fa yattabi'una alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man ba'athahu allah rahmatan lil alamin wa ba'd ikhwat al-iman qariban bi idhnillah sataftahu al-madaris abwabaha في عام دراسي جديد لتستقبل بالفرح والحبور أبناءنا وبناتنا ولا شك أنه في هذه الأيام تبذل كل أسرة غاية جهدها في إعداد أولادها لاستقبال يوم من أعز أيامها يوم تفتح ذراعيها لترحب ثمار قلوبنا وآمال أمتنا وأغلى ما نعتز به في دنيانا إن أبي سنتيال julli yonent bi sallallahu alaihi wasallam mi yalla yoni ngir yermane mbokk yi fi ak fan yu neew bu sobe yalla e ko gëna tit ñu tambali ane scolaire bu bes école ci bopam wara ak yeen jabotam ci mbekti suñuy doom yu goor ak yu jigeen waye sik neppul ci ne wajur bu nek ci xal la ko ci fourniture inscription ak transport ak la ci aju munu ko te munu ko ñaka def su ko defé ba paré nak jangale kat yi commencé sen manine di laaj ñu leen dul jox gouvernement bi di jëm bu mënut ñu ngi do dakk rek di mbi jox ko mal lo rek ba dara gisatul lumay ñetti wër ñu ne nañ tok sobe école bi sobe mu ñu dara da ana bala xaxu ko wala jangale jangale wo nek di laaj ñu la dul jox ki ngoy laaj di digalum dul joxe
ba ani askaler bi ñu ne ni ngi waji jeex ñu ne nañ taxaw sole ko sole wu nda ñu dajale jallale ñen ñu ñu jall niveau dem fo ñoo ñu ëlëk ñoo wara yor rew bës buñ tollo ci jangale jangale ci anam bi ñi la doon jangal jangale waaw ki la jangal ci tapale la la jangale jangalu la amo niveau amo xam xam tok la jikko bu baax nga dama dem bu ëlëk ci bir nak nga wara jangale ñoy jangal loolu di jangal li la jangalon ñol ñang la xam sa xoso mo ne won sama yaay bu xalaat ginaaw koy magna li nga liggey yoon ba fi mom lañ lay fekk kon nak wa hina nusallimu lil madrasa abnaana fa innama nusallimu uqulahum wa qulubahum wa ajsamahum wa nadu dhalika kulluhu fi aydin nudhar wal mudarrisin wal musrifin فمن واجبكم أنتم أيها النظار والأساتذة نحو أبنائنا التلاميذ طلبة العلم أن تخلصوا في تعليمهم وتهذيبهم وتربيتهم وأن تقوموا بهذا الواجب المقدس على صورة ترضي الله ربكم وأن تؤثروا ثواب الآخرة على ثواب الدنيا مبي نيجي لين جوخ موي سيني دو سيني قول seen yepp xel ak seen jëm lañ leen di jox ñu bëggoon na su ñëwé ba tabbi ci seen loxo ngeen jël ak yeen ñoom yi jàngale kat yoon seen waru dar ci xalé yoon jàngal leen yar leen formé leen def ci ñoom li nga xamanteni bi moy li bon ci anam gi nga xamanteni bi bu nga ko defé yalla am ci yeen ngeccé gëreem leen laata ngeen di seen tu bay mu att فربكم قال ما عندكم ينفض وما عند الله باق وليجزين الذين صبروا اجرهم باحسن ما كانوا يعملون برب نينا لي نين يور داي جيخ لما يور بو جيخ واتناني ني سيال دا نا لين فاي لو گن لا خامتيني بي موي لا جور لاج قليل من الغيابات وترك الفصول والغرض في الفضول wagné len absence absenté absence wagné wagné ko len na wagné ko ak désert yi ni désert classique ak di dugg ci ay tiaxan inna tarbiyata awladina fi sighrihim ala mabadi' dinil hanif wa ta'widihim ala makarim al akhlaq min ahsanil masail allati yajibu ala al aba'i an yatalabbahu laha wal muslihin wal muslimin wal mushrikin waru gar ci ya xalé jangal len def ci ñom dugg ko li gëna cher ci li gën ci li ñuy def lool ci la seen avenir nek ci la avenir xéet bi nek té nak ku sagane sa tay sa ëlëk lu neex té nak xalé yi ëlëk ñoy jox place yi responsable bu fekkenté né xalé biñ ci tolo ci ñu défar leen défaru leen ci anam gi leen ci wara défaré buñ leen togalé buñu togalé fañe fi ñi ñuy lif tok rek foral le fée ndax kat dañuy leem né borom kër bu dé teug dooy buñ fekké ñu laté fu mëna fu jàngé pécc amax ma réew yi ak seen développement mi ngi nek ci yar ak jangale yi nga xamanteni bi def nañ ko ci seen jabor bi ñi ndaw ni ñu gis rew yu avancé yi mel seen doom ñu sacrifié won seen demb la tay seen nit tay defal leen lañ bëggoon demb légui nak ñu suñu demb sacrifié nañ ko sacrifié tay xalé yi bu ëllëgé na bu xalé yi taxay fa lañu tek seen taw duñ ko gis nañ jangal nañ am ité ci jangal xalé yi ñang mo xamanteni bi dana and ak yar and ak diiné bis bu ñu jangalé ci jangalé wu diiné du li ñu jangalé baax bis bu ñu yaré té yaru yaru diiné li ñu yaru baax fal umur raqiya wa shu'ur al mutaqaddima lam tataqaddam illa bi badli al-jahd li dhaman mustaqbal bahir li abna'ihim fanalu ma nalu wa nahnu nuridu al-wusul ila ma wasalu ilayhi wa lam nasluk subula
ñu nak gis nañ ni avancer avancer na fañ jaar ba avancer itam gis nañ ko xam nañ ko waye bëggunu fa jaar bëggunu fa jaaral suñu jox ndax da nañ am la ñama duñ ko bassa am mbokk yi nañu delu ci diini nañu delu ci diine ci gëm ko dundu ko mu defaral ñu tey dem tey ëlë ndax diine mo defaron dem mo defaron barki dem capacité bimu amone ak man man ba ba defaron dem ak barki dem am na ko pour tay am na ko pour gëna su ko am na pour ëlë waye nak bis bu ñu gëm lo dé man nañu dem ci diine du bok moy gëm nañ lo dé nit ndax man na top ta du ta fa ndax nit man na am le ta du tok ñam lu mu ta nek lo fokk ñu jangale fokk ñu yaa ki jangale di yeen na am jax na am yaa ndax faqa du shay illa yu'tihi ku ko yor mu ko joxe yalla yobal ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا واعف وارحمنا وأنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم